salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ñi fii ñi fële seen jigéen seen xarit moo ñëwaat fii ci seen chaîne Yelli TV di waxtaan ak yéen ci astuce et santé naturelle. mais bala ñuy dugg ci loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bës cloche bi comme ça vidéo bu ñëw ngeen mën koo seetaan automatiquement lu leen ci leerul ngeen laajte dinañ leen tontu ci saa si. damit boo xam ne dama ko indi sama góor ñi nga xam ne dañoo xeeb seen bopp yëg ne li ñu yor xeeb nañ ko. muy secret boo xam ne mi ngi jóge ci pël yi muy loo xam ne dañoo biir te leer ñu def ci ay recherche yu wóor a wóor ba mu biir ñu amul benn effet secondaire mais balay boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bës cloche bi comme ça vidéo bu ñëw ngeen mën koo seetaan automatiquement bu leen neexee ngeen bës j'aime. secret bi nag yomb na boo demee ba marché da ngay jënd karité bu baax a baax karité pure mooy karité bi nga xam ne kenn boolewu kook dara karité bu weex tàll bu set wecc ngay jënd vaseline de préférence pétroleum ndax vaseline yi tamit dafa bëri façon mais da ngay jënd bi nga xam ne vaseline pure la. boo dindee ba ñëw nga jël sa benn bocal jël kuddu bu mag tibb ci kuddu karité bu mag def ci bocal bi jël vaseline bi tibb ci kuddu ba mu mag nga def ci bocal bi jaxase leen ñoom ñaar ba ñu nekk benn pat ko defee nga di ko diw suba ak ngoon saa yoo xëyee nga diw su ngoonee nga diw ba nga gis ne yëg nga sa bopp bu baax ba nga gis ne lii am na amélioration nga bàyyi. lii lañ leen andiloon tey lii laa leen baaxee woon tey pour sama góor ñi ndax seen mbégte mooy suñu bànneex rawatina ñi nga xam ne dañuy toog ba xeeb seen bopp lii laa leen andiloon tey muy secret bu wóor nag bu biir maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon fii ci seen chaîne Yelli TV bye bye.